gis ngeen Serigne Touba yàlla ko yàlla yërëm descendant sam instant bi bokk nañ ci ñi gën a riche ci Sénégal ba léegi xool leen li ma leen wax rek parce que seen maam ko liggéey seen maam dafa wanoon àdduna ginnaaw topp yàlla may ko loo xam ne ba nii ay sëtaati sëtaat ni ñu ciy dund am na yeneen exemple yu bëri yoo xam ne noonu lañ mel gis nga xaalis moyen d'échange la c'est pas quelque chose boo xam ne moom mooy defar sa àdduna ba pare xaalis c'est pas effort moo koy joxe effort su doon joxe xaalis am na façon yu bëri yoo xam ne man du ma leen ëpp xaalis. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah booy bi dafa génn quoi doon jéem a tagg sëñ Tuubaa ci biir wax ji bu ne sëñ Tuubaa yàlla ko yàlla yërëm yenn murit yi ne loolu duñ ko dégg yenn murit commencé di xataraayu quoi ci lan lañuy xataraayu lan moo tax bu ne yàlla ko yàlla yërëm lan moo tax mu ñaanal ko yërmande cey yàlla fii lañu toll mu ne ñoom fu ñu toll mooy seen sëriñ moom kenn du ko ñaanal yërmande maanaam seen sëriñ pour ñoom dugg muy àjjana waaw xam ngeen saxaaba ñu doon ànd ak yonente bi ñoo gën sëriñ Tuuba saxaaba yi ñoo gën sëriñ Tuuba saxaaba bu gën a ndaw moo gën sëriñ Tuuba saxaaba dafa faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaanal leen ko njëggal isalullaha lahu lmaghfira fa innahu al aana yusal njëggal mooy yërmande mu ne isalullaha lahu lmaghfira fa innahu al aana yusal yonente sallallahu alayhi wa sallam neen amul kenn kuy dugg aljanna lu dul ci yërmande yàlla amul kenn kuy dugg aljanna lu dul ci yërmande yàlla xadis muslim ñu ne ko illa anta ya rasulallah mu ne xatta anta ya rasulallah mu ne xatta ana mu ne même man illa an yataxammadani llahu bi rahmati lu dul ni yàlla moo may boole moo may mooñaale ci yërmande yéen ngeen di xataraayu parce que dañ ne seen sëriñ yàlla ko yàlla yërëm dafa soxla yërmande dama ne leen bépp doomu aadama day bàkkaar amul benn doomu aadama bu dul bàkkaar à part ginnaaw yonente yi yeneen saa ne kullu bani aadama xataa kullu bani aadama xataa wa xayru xataa'iina tawwaabuun ñu gën ci ñuy juum def bàkkaar mooy bu ñu defee bàkkaar tuub defee bàkkaar bu noppi tuub waaye seen sëriñ du yàlla du yonente nit la yaa axi nit la comme nit ñi ku doon julli doon woor doon aji màkka doon saraxe doon def bind fii ay njuumte bàyyi waaw dafay bind ay njuumte bàyyi dafa soxla yërmande waaw moo fi bind ne ruu jaam ñu ci loxoom loolu amul loolu kooku dafa soxla njéggal wax ji dafa soxla njéggal waaw moo bind ne moom kaaba gi toxu na ñëw na kooku dafa soxla njéggal ci wax jooju mu wax moo bind ni yàlla teg na ko ci mbooleemu yonente yi kooku dafa soxla njéggal ci wax jooju njuumte la jooju xataraay waaw yow tamit my boy baax na ci yow parce que li nga war a wax bëri na waaw mën nga jël benn verset coranique benn aaya nga firil ko nit ñi ñu bàyyi ci xel mën nga jël benn wax yonente bi firil ko nit ñi mais yéen influenceurs yi bëgg buzz ak da ngeen di xool nit ñi fañ leen di taggeek fañ leen di tapoteek fañ leen di sànde ay xaalis ay fleur ngeen di wax moo tax baax na ci yow quoi da nga bëggoon neexal murit yi xam nga mooy loolu nga jot sa wàll